Salam alaikum Sénégal. J'espère que vous allez bien. Yéen a ngi ci jàmm. Am ngeen 2 minutes seen temps. Am ngeen. Alay aji merci. Man tey dama bëggoon na ñëw wax pour une première fois ci parrainage yi. Parce que parrainage yi dama ne woon comme que parrainage yi du enjeu ci waa Pastef. Dama ne woon sama yoon nekku ci duma ci wax. Naa seetaan ñoom yàgg baax ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom Abdourahmane Diouf ñoom ñëpp ñu dem am seen 13 parrainage ñibbi ci bañ a bokk ci sélection yi man maa ko waxoon waaye dafa am nu mu ci bëgg a duggee parce que parrainage yi dafa am benn facteur boo xam ne man dama ko xawoon na fàtte dama ko xawoon omettre et c'est le fait que appareil étatique bi dafa dem ba am contrôle ci lépp loo xam ne si ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñuy organiser élection yi ba tax na comme que DGE doxale ne ni mu doxale ci fiche de parrainage yi man damay jàpp ne dañoo farak état dañ leen a mën a contrôler moo tax ma mën a ñëwaat daan ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo teewoon seen carte te ma ne mu ñu jox ko APR ñu jox ko keneen ak keneen jox ko Ousmane Sonko ñoo ci bokk yam Ousmane Sonko moom am na nombre de parrain ba pare dafa fekk dafa am beneen côté boo xam ne parrainage dafa mën a indi ay lëcc-lëcc parce que imagine leen Amadou Ba dugg ci dëkk bi utiliser xaalis ger nit ñi jox nit ñi ay enveloppe ba am lu toll ci 3 millions de parrain wala 1 million de parrainage bu ko neexee ñu ñëw ñoom dañuy ñëw njuuj njaaj élection yi sàcc ko def ko nu mu leen neex gagné nu mu leen neexee comme niñ ko soupçonné woon ca 2019 ak yeneen dëkk yi Afrique yi mu xew fa mën nañ koo defee noonu bu boobaa le fait que ñu fay xaalis ba am ay 3 millions wala 2 millions de parrain day tax ñu mën a proclamer wu ne ñoom ñoo gagné élection yi parce que ñi leen parrainé ñoo leen voté donc pour loolu bañ a am gars yi nañ yeewuwaat bañ a jox kenn suñu ay carte d'identité ndax man ñi ma gisee ñu sonn ci parrainage ñoom waa Amadou Ba ni ñu sonnee ci parrainage génnee ay enveloppe di joxe dem ba ca village yeeg zone yi ci sud beeg nord bi yëpp di leen promettre ay bourse sociale di récupérer seen carte d'identité yi naan leen ay ñaari carte d'identité ñetti carte d'identité ñi ci sonnee ça veut dire que am nañ ci un plan à long terme ce n'est pas juste pour am parrainage ndax ñoom am nañ ay député yu leen mën a parrainer ba pare donc lu tax ñuy récolter ay parrainage buñ bëggee amee nombre de parrainage boo xam ne si nombre bu exorbitant nombre bu ngande maanaam wallaay achim bu la neexee njuuj njaaj élection yi en complicité avec ñi nga xam ne ñoo koy organiser te état bi mën leen manipuler bu ko defee li ñu am ci nombre de parrainage day tax sàcc gi bu dee dañoo sàcc day tax mu légitime donc bu kenn jox kenn carte di ko parrainer s'il vous plaît téye leen seen carte yi bu fekkee ne kenn ñëw na di leen jox xaalis ngeen téye seen carte bu fekkee ne ay information doon nañ joxe date de naissance lieu de naissance jeex na ngeen joxe waaye joxe carte photocopie carte d'identité bu ko kenn def ngir yàlla ngir lillaahi wa rasuulihi nañ yeewuwaat jërë ngeen jëf walaay Achim Amadou Ba di nga xam ne borom xel nga ko sekkal